alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyir rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ma sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax. démb ci waxtu wi bi may teqalikoog yow dëhaloon naa la tere gi ñu suñ boroom tere bërig laaj, ndax yëg gi mi yëg ne bërig laaj dafay waral bërig waral, bërig waral dafay waral yokkat ak kañuy waral, yokkat ci luñ waral ci yow muy lu baax dafay xëñe yiw. moo tax nit bu bëggee noppalu lu ko amalu njariñ bu ko laaj, waaye laajal lu la amal njariñ rekk, li la amalul njariñ nga noppi ca. waaye suñu nattu ji jamono nit ñu bari dañoo bëgg xóotal, taxaw di laaj nit ki naan ko sama kawari bopp yi ñaata la. xam sa kawari bopp yi yokku dara ci sa diine ji, réeree ko wàññiwu dara ci sa diine ji. bala nga laaj sa kawari bopp yeeg sa kawari tànk yeeg say xef, demal nga jéem a xam farataay njàpp ñaata la, sunnaay njàpp ñaata la, farataay julli ñaata la, sunna ya ñaata la, fadail ya muy ngëneel ya ñaata la, luy yàq julli ak lu koy defar, boo yokkee walla nga wàññi luy saate, yooyu yëpp nga jéem koo xam moo ëpp solo. te nit ku nekk liñ koy laaj la war a teewal, bañ a hittewoo di teewal lu ñu la laajut. amul kenn koy dee ci sa biir bàmmeel ñaari malaaka yooyu ñëw war laa laaj, kenn ki tudd kenn xamut ni ma tudd, kenn ki tudd man bëgguma kenn xam ni ma tudd, ñi raglu lool muy nakiir ak munkiir. duñ la laaj mukk ñaata ka war a nekk ci sa bopp bi, duñ la laaj mukk suppu kànja nuñ koy toggee, duñ la laaj mukk yenn laaj yu xóot yi ngay gëstu te amalul la benn njariñ, waaye laaj yañ lay laaj luy sa diine. kon diine jooja di lislaam war nga koo fexe xam moom nga diine woo lu koy defar lu koy yàq. luy sa téere, kon sa téere bii di alquran war nga koo xam wala war nga caa xam. mag mu day ni yàlla kum bind leetar war ngaa yittewoo ba xam leetar ba mbaa nga xam ca, ndax président bu la bindoon ab leetar wala ministre
doonte dégguloo français da nga dem seeti ku la ko jàngal ba xam lan la moo ci nekk. rawatina nga bindoon ñi tontu la foo mën a dem da nga xenu ji leetar ba liiral ma ko leetar ab secret la wax ma li ci ne ngay liire ka liiraat ba mu gën a leer. mën ngaa dem ci kii mu wax la sax nga ne taxal ma demaat ca kële mën naa am na lu mu ca bàyyi yàlla am lëmm bind la leetar itteewoo ca dara sa yoon niwu ca. kon dañ la laaj luy sa kuy sa fuy sa dañ la laaj kuy sa borom fexe koo xam-xam gu wér. dañ la laaj kuy sa yonantu fexe la xam sa yonantu bi xam gu wér ndax nga mën koo roy. ñaari kuy sa yi mi ngi noonu muy kuy sa borom kuy sa yonantu. dañ la laaj fuy sa moom benn yoon la muy fuy sa qibla nga ne kaabatul musharrafa qiblati ñi door laa laaj nag luy sa ñaari yoon la luy sa diine luy sa téere. su boobaa nag bu fekkee alquran duutoon sa téere perte nga bu lislaam nekkutoon sa diine perte nga. moo tax kon juróomi laaj yi la ñuy laaj nit ki ëllëg ci biir bàmmeelam yooya nag war ngaa fexe ba xam ko xam gu wér ba bu ëllëgee buñ la laajee note yi ñu lay laaj ci examen bi nga mën a admis yàlla ñu bëgg. amul benn jàngalekat buy jàngale élève am ñi war a dugg ci examen dugg ci seen classe yooyu ñuy defee examen mu ne waaw bala ngeen a def examen bàyyi leen ma xamal leen note yi ñu leen war a laaj ci wàllu philo li ñu leen war a laaj ci wàllu histoire li ñu leen war a laaj ci wàllu économie li ñu leen war a laaj ci wàllu social. amul benn maître bu koy def yàlla rek mooy ki baax koo xam ne note yi ñi war a laaj xamal nañu ko ba pare te demaguñ ci examen ba. kon nag loolu lim ci jublu yépp mooy bëgg ñi at mi waaye gis nga ko seytaane moom bañ ñi at mi juróom yi ñi war a laaj yépp dañ ñu ko fi ñukk hitteewuñ jéem koo xam dem di jéem a hitteewoo luñ ñu dul laaj ba loola yàqal ñu ñi war a xam li ñuy laaj pertement dikk na. juróom yi dong lañ lay laaj luy sa kuy sa fuy sa kuy sa ñaar la kuy sa yonantu kuy sa borom luy sa ñaar la luy sa diine luy sa téere fuy sa benn la mooy fuy sa xibla yi ci des yëpp yaa ko togg sa bopp di ca déem a sonn waaye duñ lay laaj. kon nag nañ ci teewoo lii bañ a sonn ca ya ca des bañ alkande gi daloon xeet ya ñu jiitu woon dal ci. waxoon naa la ko xeeti yonentu yàlla Isaa wa nekkoon nañ fi juróom yi lañ leen war a laaj ñu nekk fa naan ko ñun daal taabal bu def ñam pour ñu mën koo lekk ñun daal lañ lay laaj. ay siise lañu woon lekk rek lañ gëm ne ko anzil alayna maa'idatan mina samaa yi li ci des suñu yoon newu ci. moom daal taabul bu def ñam nga indil ñu ko ñi lekk ba suur suñ xel door a dal ñu xam ne yàlla la yónni moo ñu teree nelaw li ci des yépp xamuñ ca soxla. moom la alquran ne iz qaala alxawaariyuuna yaa Isa bni Maryama hal yastatiicu rabbuka an yunazzila alayna maa'idatan mina samaa'i ba mu leen ko waxee rek qaala ittaqullaha in kuntum muminin qaalu nuridu an naakula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna alayha min ash-shahidina. xoolal xawaariyuuna yi gënoon a jege yonentu yàlla Isa ne yow Isa mi doomi Maryama moom rek ci yonentu yi lañ ciy dàkkantalee ci yaayam ak Yunus ibnu Matee Isa ibnu Maryama lu ko waral moom farul am baay yaay rek la am. Yunus ibnu Matee nag am na baay am na yaay waaye askane ko ca wàllu yaay jaa gën a not wàllu baay ja. su ko defee loolu danay am fii ci suñu réew mi
ay kilifa yu mag yu ñuy askane ci seeni yaay mu ne waaw ñu ne ko waaw hal yastatiu rabbuka an yunzila alayna maa'idatan mina samaa'i ndax sa borom moom mën na wàcceel ñu benn taabul boo xam ne day def ñam la ca war a nekk yëpp nekk ca mu bàyyi ko ci asamaan mooy firi mu njëkk mi bu ñaareel bi mooy hal yastatiu rabbuka an yunzila alayna maa'idatan mina samaa'i ndax yow jaral nga sa borom jaral nga ko xam nañ ne mën na ko ndax yow jaral nga ko mu wàcceel ñu benn taabul buy def ñam mu bàyyi ko ci asamaan Isa xam ne li ñuy laaj bu sottee du baax ci ñoom ndax dana leen jox ay conditions yoo xam ne buñ ko remplir mu xalak leen moo tax ma yonent yàlla Isa artule ne qaala taqullaha in kuntum muminina waaye ragal leen yàlla bu leen laajee ci miracle amul wenn xeet bu mos a laaj seen ab yonentu miracle mu indil leen ko lu dul ba weddi nañ ko te buñ ko weddee alku qaalu nuridu an nakula minha wa tatma inna qulubuna yow daal dañ lay xamal ne ñun dañu laa gën a bëgg a gëm rek suñ gëm mënul dollee ko ci yow sax lu dul dag ñoo indil ñam ñi lekk ko xam ne lii ci yàlla la bàyyee ko lekk rek lañ gëm bañ ko waxee nag yonentu yàlla Isa xam ne caaxaan jeex na qaala Isa ibnu Maryama allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan min as-samaa'i takunu lana iidan li awwalina wa aaxirina wa aayatan minka warzuqna wa anta xayru raasiqiina ne waaye yow sama borom maa ngi lay ñaan yow sama borom wàcceel waral ñu benn taabalum ñam bu bàyyee ko ci asamaan boo xam ne bu ñëwee dana nekk feet ci ñun ñii nga wàcceeku ci ñun dana nekk feet te nit ñi ñu mujj bisab dimanche la wàccoon mooy feetu nasaraan yi ci jamono Isa mooy feetu nasaraan yi ci gannaaw yonentu yàlla Isa ba bay àdduna bi tukki waaye yow yàlla maa ngi la koy ñaan man nga ko te jaral naa la ko kon nag warzuqnaa wa anta xayru raasiqiina yaay ki wërsëgal ñu waay te yaay ki gën ci way wërsëgal ñi yàlla ne ko danaa la wan ne mën naa ko danaa la wan ne jaral nga ma ko moo tax sama borom tafas ke ne qaala allahu inni munazziluhaa alaykum danaa ko wàccee de waaye nag fa man yakfur baadu minkum su ma ko wàccee de maa ngi lay seedeel ne ku ko weddi ci yéen fa inni u'azzibuhu azaban la u'azzibuhu ahadan min al-alamina wallahi danaa ko mbugal moo xam ne musuma ko mbugal kenn ci kaw suuf seeti ko ca suratu Maïda aya 110 jëm ba aya 112 ñu toog rek Ibnu Abbas ay nettali yàlla wàccee benn taabul bu gudd boole ko yaatu mu baxee ko ci asamaan malaaka yi ñoo ko indi xenu ko juróom-ñaari jën ñoo nekkoon ca taabul ba ak juróom-ñaari mburu lii rek lañ gëm lekkkat lañ ay siise lañ ñu indil leen juróom-ñaari jën mu tolloog juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ak juróom-ñaari fan ci semaine bi mu nekk symbole ne semaine bi yëpp muy juróom-ñaari fan yi fekk ñu ngi ñëw man ngeen di ca lekk du soppeeku jërul dugal ci frigidaire du yàqu ñi boole ko juróom-ñaari mburu waaye nag jën yooya amut yax lépp yàpp jën la woo xam ne kéemaanal yàlla la mu ne nag yéen ñu njëkk ak ñu mujj ñëpp man ngeen cee lekk su ko defee nag moo waral Maïdatu ba ñëw ba mu wàccee ñi conditionné leen ne leen nag bu leen ca denc dara yéen siise yi bu leen ci siise ñu dul siise bu ngeen ca siise sante rek alku waaye ñaareel bi timit bu leen ca denc dara lekk leen ba suur rek jug woon ko gannaaw ñaari conditions yi lañ leen indil munuñ koo rempli siise di jëy siise ñu duhul siise ñenn ña di dencal seeni doom yàlla koy soppi leeni golo ak i mbaam xuux ñu xal ko moo taxoon génn góor ci Bani Ajlana Ammaar ibnu Yaasir dafa nekkoon ndax yéen xam ngeen mbiram Maïdatu bi wàccee woon ci banu Israël lu ko waral ak fu mujj mu ne ko déedéet mu ne laajoon nañu Isa taabalu ñam wu ñuy lekk
ji ay jën nekk ca du jeex mukk lekkal ba suur rek wane gannaaw mbir ma mel nam melaatoon waaye ñu ne leen bu leen ko denc bu leen ca xoronte bu leen ca siisante ñi mujj ndàmb ko denc ko di ca siise wante yàlla xalal leen mu ne yéen arab yi yonent bi dafa leen a fekkoon ngeen ni ay sàmm topp gëléem yi di sàmmi ak yaay gàtt yàlla yónni ab yonent boo xam ne yéen xam ngeen askanam xam ngeen mbaaxaayam bu ngeen ko toppee yéen ay gën a kawe ñu dul yéen moom tamit nag tere na leen ngeen ndàmb wuru sa xaalis di ko def ci seen compte yi comme ni banu Israël yi leen tere woon ñu jël jën wa di ko ndàmb di ko denc seen frigidaire ya bañ ko defee xal ku nañ yéen tamit bu ngeen fi nekkee jël seen alal yi di ko def ci seen compte banque yi du ngeen ci dimbale seen mbokk yi du ngeen ci dimbale néew ju doole yàlla xalak leen yàlla wax na ko wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fa bashirhum bi azabin alim yawma yuhma alayha fi naari jahannama fa tukwaa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fa dhuqu ma kuntum taknisuna jàng ñaan ko waaye gis nga ko xeetam yi bi ñëwee xiir ci alal jël alal di ko korkoral doo ca lekk doo ca lele dee rek dem safara doo ca génnee asaka ba tax na ji jamono milliardaire ku la gën a nekk milliardaire moo la dàq deedeelu milliardaire yuy deedeelu rek lañ bëri la ci yi jamono waaye li ci ëpp ci milliardaire yi santatuñu yàlla li ci ëpp defuñu ngir yàlla li ci ëpp tamit ci ñoom génneewuñ asaka dem ci ay téléthon yi di joxe seen alal di baatare ñi leen di tudd ci télévision yi moo leen gënal génne asaka joo xam ne dafa war ci seen alal su boobaa nag la daloon banu Israayila ke seen jën wa mooy mujj maanaam wala ke seen jën ya mooy mujj dal tabaarakallaahu ñi nga xam ne dañoo xiir ci alal di ko korkoral duñ ca lekk duñ ca lele duñ ca dimbale néew ju doole ya ba xëy dee dugg ci buntab jal ko jël ko yombut te yàgg naa leen ko wax jal ko jël ko yombut jal ko ñi jal la ñëw jël li nga jaloon moo gën a bari rawatina buñ toll ci jamono joo xam ne gudd fan dafa xewi toll nañ ci jamono joo xam ne wér dafa xewi toll nañ ci jamono joo xam ne jàmm ju sax ju yaatu ju matale dafa xewi kenn ku ci nekk ñett yi safaanam ba rek ngay dudd wére di gàtt fan bëri jafe-jafe ak i problème ci sa bopp mbaa ci sa njaboot waaye am xel mu dal dund ci tranquillité ci ji jamono jafe na lool yaa ngeeg naqar ak i jafe-jafe yu la teree nelaw yaa ngeeg métit yu la teree nelaw yaa ngeeg jaaxle ay jàq yoo xam ne soo taxalee kilim bi lu mu sedd dafa mel ni yow yaa ngi ci tàngoor ci jamono la ñuy dund ku toll ci jamono jooja nag da ngay profitoo kon gis nga ñi wax dëgg yàlla ñi ngi doon xañ di reer di ndékki amuñ benn problème mu lekk amuñ dara lu ñuy laaj lu dul ne ko dañoo bëgg lekk indil ñu taabul bu def ñam ñi mën koo tiim di lekk te mosuñoo xiif lum leen jëriñ dara mujj nañ weddi ko alku nañ yàlla soppi leen ni golo ñu dee dem safara kon lii lu leen ko yóbboo laaj lu leen amalut njariñ bàyyi fi laaj lu leen amal njariñ kon mu dugal la ma la waxoon ca bopp aaya ba laa tasalu an ashyaa jama la waxoon in tubda lakum tasukum laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum li dal nitu yonentu yàlla Isaa yi moo dal nitu yonentu yàlla Muusaa yi Muusaa nitam ña dañ doon jaamu aw yëkk Muusaa Saamiri yu moo ko xettoon waxoon nañ la ko ci tafsir ba jëlee woon ko ci or ak wurus wi nit yonentu yàlla Muusaa yi habboon niti Firawna ya avant ñu koy delloo ñu jéggeeg ñoom géej gi indiwaale ko mu dagale ko tànkab Jibril boobu buy jeexitalu tànk fasam wa mu daan gis boo daan ñëw di ko nàmpal si fu mu dëgg bu fas wa teggee rek mu sax ñax mu tibb suuf sa denc ko
del maanaam wurus waag or ba tëgg ca aw melow yëkk jël jeexitalu suufu ndëggu tànka fasu jibril waawa sotti ko maanaam nag wa ba mu ko sottotee rek ca maanaam mu mujj bëmmu mu ne haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasiya gaa yi sax ca di ko jaamu mu tere leen munul ca tus sax na ñeent fukki fan ñu ne di ko jaamu moo tax boo leen waxee ñu ne lan tamasana naaru illa ayyaama maaduda ñun daal fan yañ jaamu woon yëkk wa rek fan yooye la ñuy dugg safara. léegi nag bi Muusa ñëwee sama borom ne ko yaa ngi fii di hittewoo lu defar sa xeet wi waaye nag xam na ku la gannaawu sa gannaaw yàq na sa liggéey bi yépp muy Muusa Saamiriyu ci la Muusa dem jëflanteeg moom gannaaw bi mu jëlee yëkk wa toj ko ba mu mokk jàllal bi ko jëri ko ci géej gi ñi naan ko gën a sopp jaamu yëkk wa usribu fi qulubihim al-ijla la alquran wax waaye mu jël Muusa Saamiriyu ñaan ko yàlla toroxal ko mu mujj di dox ci àll bi di taxawaalu ànd ak njanaaw yi weñ sax bu ko dalee yaram wa ma ngay métti dafa mel ni lu ñu fees moo tax liggéeyu mag ñi bari na ci lu ñu liggéeyoon muy lu baax ñi yore jikkoy Muusa Saamiriyu feeñ nañ seen gannaaw yàq ca lu bari ñu bari tamit topp leen ca loola waaye waat naa ci yàlla bu mag ñi dekkihaatoon danañ jëflanteeg ñooña yàq ci seen liggéey lu bari ni yonentu yàlla Muusa jëflanteeg Muusa Saamiriyu ba mu bëggee yàq liggéeyam ba ca gannaawam. kon loolu ma wax ñëpp a ci teg seen bët boo xoolee gis ko boo dégloo dégg ko boo lambee daj ko nekk fi rek di mbubboo mag ñi di leen dundee waaye la ngay ni mbubboo yëpp pare hoo ñoom ñu sol la ndax la ñuy digle defoo ca tus la ñu tere bàyyiwoo ca dara jaaree ca di ca nax ay xale di ca nax ay jigéen ñu xamut kilifa di ca nax ay mag ñu bëgg ku leen mosal ñu topp la di la jay yàlla na barke bi dolleeku fekk musiba rek mu ngay dund waaye yëgoo ko su ko defee kon nag loolu tey moo ñu dal mooy feebar bi nga xam ne dafa matale ba ko déglu dégg ko di mbubboo mag ñi rek di yàq di ko di ca dund rek dundaloo ca dara amul dara loo taxawal lislaam loo ko taxawal def nga ko ay entreprise di ko dundee rek waaye fekk dundaloo ca dara lu ca nekk nag nga mbubboo ko ci ay mag kenn ñi ma laa joxoñati su ko defee buy xoote jotee nga feeñ bu joxee àddee jotee nga joxe su ko defee feeñ ca su ko defee nag la nga cay gañe bu dee ay milliards yow ay millions nga cay joxe kenn ñemewul laa dut baaraam lu fi yàqu lee fi yàqu de te ku ne gis na ko ku ne dégg na ko de kenn mënu ca tos loolu moo dal mu yonentu yàlla Muusa ci Muusa Saamiriyu moom nag sama borom ne ko tànnal ki sa nit ñi ñi nga gën a wóolu ci sell su ko defee ñu ñëw tuubal ñi doon jaamu yëkk wa ba ñu ñëwee mu mel ni aw niir moo leen muuru xar-xaram ak Muusa baa ngay nas ci rafetaay ba kenn mënu koo xool ma ngay wax ak suñ borom ma ngay dégg kàddu ga waaye mu ne déggee fu ma ko nopp sama jëmm ji lépp dégg kàddu ga mu neex façon neexaay goo xam ne ba mu ca bàyyee ko lu mat ñeent fukki fan bu déggee waxu nit rek dafay mujj xaxtandiku jàllal bi ku loocu woccu bu ma comparé kàddu yàlla gu neex googa ma ciy bànneexal sama jëmm ji lépp bu ma ko comparé kàddu nit dafay naqari ba kenn xamul lu muy niru yonentu yàlla Muusa nag nekk ca loola wax gi muy wax ak suma borom juróom-ñaar fukk ñim gënoon a hóolu ñoom taxaw ne ko lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan ñun daal duñu la dëggal mukk lu dul dañoo gis yàlla ci janoo bu ko defee rek ñu door laa mën a dëggal suñ ko waxoon sax ngir sopp yàlla ci seen ñaan gi du leen wàññi dara waaye dañ koo wax ngir ak diiŋat yàlla halak leen bañ ko waxee rek arina la jahratan fa axasahumu saa'iqatu ku ne jàng na ko ñi alku dee yonentu yàlla Muusa ne man su ma àndoo nag ñoom ñi juróom-ñaar fukk
ma ñibbi man kenn ñibbi lu may wax rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya yow yàlla bu la neexoon nga xalak maa ngi ñoom yépp lu njëkk lii te kon dara amuñ ci problème waaye boo leen alagee man kenn ma mucc su ma ñibbee sax man du ma mucc maa ngi lay ñaan yow yàlla nga ma dimbale xettali leen te dekkil leen foofa nag dañ leen a rey goo xam ne rey ak jéppi leen waaye seen diir ba jeexagutoon moo waral bi yonentu yàlla Muusaa ñaanee rek ñi dekki haat ba ñu dekkee nag ñi mujj tuub ci la ñuy wax ne inna hudna ilayka ñu de dellu nañ jëm ci yow yàlla ci lañ leen tuddee leen nag yahud yi baatu maanaam hudna ci la yahud xaree ñu tuddee leen nag yahud yi ñu ñëwaat nag gannaaw bi Muusaa lentaloo sàkku ñu delloo seen rooxu ya ñu tuubal banu Israël ñi doon jaamu yëkk wa mu ne dana métti de tuub ga léegi daal nangu naa ko waaye ña jaamuutoon yëkk wa ñooy jël seeni jaasi di rey ña doon jaamu yëkk wa benn bis ñi rey nañ lu ëpp juróom-ñaar fukki junne nit mu jigi Muusaa yuuxu ne yow yàlla sama xeet wi mi ngi jeex yaa ci la ko nag sama borom ne ko ña ca dee ay suhadaawu lañ ñi ci des te rey guñu leen te ñu doon jaamu yëkk wi jéggal naa leen bàkkaar booba moo tax bañ laajee tuub ga rek mu ne tuub ga mooy ngeen rey seen bopp mooy uqtulu anfusakum rey leen seen bopp de mooy seen ak tuub de loolu mooy fa tuubu ila baarikum faqtulu anfusakum loolu mooy nekk seen ak tuub kon lu leen yóbboo musiba mi yépp alkande gi ñi soppi leen ni golo soppi leen ni mbaam xuux ña jaamuwutoon yëkk wa rey ña doon jaamu yëkk wa bala ca dee ay junney nit lañ ñoo xam ne xamuñ nu ñu toll ba yonentu yàlla Muusaa ñaan yàlla dakkal mbir ya lu leen ko yóbboo arina laa jahratan mooy laaj lu leen amalul njariñ bàyyi fi li leen xamal njariñ loolu mooy yóbbu nitu yonentu yàlla Muusaa ya ca loola mujj nañ alku jëlal nitu yonentu yàlla saalihu ya yonentu yàlla saalihu la yàlla yónni woon ca nitam ña moom la alquran ne wa ila samuda axaahum saalihan ba mu ñëwee mu ne yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayruhu huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha suratu Hud aya 16 ba mu leen ko waxee ne hey yéen sama nit ñi wéetal leen seen borom amu leen jenn yàlla judut moom moo leen sosee ci suuf sàkku ngeen dundal suuf si moo leen sosee ci suuf suñ maam aadama ci suuf la sosoo ku ne jàng na ko waaye tamit ñun ñii tamit ci suuf lañ sosoo ndax matière bi nit dund sosoo muy mëniyu soo ko dàqee mëniyu mi ngi sosoo ci gàncax ceeb bi nga xam ne moom la waajur yi lekk ak dugub ji ak mboq meeg fur wi looloo soqe ku formé wu nekk di mëniyu loola tamit boo ko dàqee muy fur wi ak dugub yaag mboq maag ceeb ba mi ngi soqee ko ci suuf kon xamul kenn ku génn suuf kullukum min aadam wa aadamu min turab waaye nag bu ci waasita bi waaye kullukum min turab yéen ñëpp buñ ko xoolee xaqiqatan ci suuf rek ngeen bàyyee ko minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra yéen ñëpp ko jàng kon nag bam leen waxee lii dañ leen a indi ci suuf si ñu sosoo leen bëgg ngeen sàkk ko dundal doxal ko yii ngeen tabax dëkkee lii ngeen bay te ngeen fii jaamu yàlla sellal suuf si ñu ne ko daal duñ la mën a gëm boo bëggee ñu gëm la indil ñu miracle faati bi ayatin in kunta min as-sadiqina Shu'ara yi 154 ba mu leen ko waxee ñu ne ko miracle ba lu ngeen bëgg ñu ne ko montagne bi nga toog di ñu wooxee lañ bëgg montagne bi jur gëléem su paree gëléem googa mu jur na juraat doom ju mel ni moom toll ni moom ñoo dof dañoo bëgg maanaam jamaat génnee xayawaan mu ne yàlla de inna la ala kulli shay'in qadir yàlla mën na lépp kartanam nga amut limite ci la yonentu yàlla Isaa ne waaw mën naa koo ñaan de te jaral naa yàlla mu defal ma ko ca la ñaan ñu toog rek gis montagne bay wonku comme jigéen guy am doom xubbeeku tabaarakallaahu rek ponkalem gëléem génnee ca
ponkalam gëléem kooku génne ca juraat doom ju toll ni moom mu ne am ngeen problème nag naaqatallaahi wa suqyaaha gëléem gi nag dafay naan comme yéen ni ngeen di naanee naan gi nag mooy da ngeen di xaylante léegi daal li xew tey yéen ëllëg moom bu altine jotee daal yéen jël leen ndox mi ci dëkk bi yëpp ngeen naan sangu fóot raxas seeni bool lu ngeen bëgg a def ngeen def ko waaye bu talaata jotee nag kenn du sangu kenn du naan kenn du fóot kenn du raxas bool bu àllarba jotee ngeen door a defaat loola bu alxames jotee gëléem gi moome wax na leen ko laha sirbun wala kum sirbu yow maalum maanaam yéenay séddoo ndox mi tey yéen ëllëg moom mu jigi ñi nekk ca loola dëkk ba ñàkk ndox comme actuellement jamono ji ñuy dund boo seetaan ci télévision yi gaa yaa ngi gàddu seen bureau yi jël sareet yi takk ko ca ay fana ngi nii mënuñoo am ndox ngir ak sonn te sax ñàkk ndox bi bu feeñoon ca facture ba ñu ne alhamdulilah waaye bu facture bi ñëwee gën a yokk rek dara nga ca mënut maa lay jaay waaye li ma lay jaay tamit maay ñëw noté ko ne lii la sama yoon nekku ci su ma ñëwee tamit ne la xas naa ko bind juum naa juumuma noonu la demee wut noona danga may fay ba pare ñu door a lijjanti xam nga ni loolu xaq ju rëy moom daal lépp loo lakk ci courant bi maa koy ñëw facturé ko du ma la woo ne kaay seede ko du ma wax ne kaay ñëw nga fekkee ko la ma lay jaay tamit damay yow daal andi naa la contour rek maa xam prix baag na muy doxee waaye su fekkoon dañuy signé ni la lii la bu ma demee tamit bay relevé dangaa war a ñëw toog ñu seet fañ xemoon ñu xool tamit fi ñu tollu tey lii ci yokku te waxoon naa la nangam laa la koy jaayee kon nag lii la waaw waaye de da nga gis ku tabax kër ba xëy mabbu kër ga wala ba xëy tuxu mosta dajee kuy relevé ca ndox ma ca courant ba dañuy jóorloo daal tabaarakallaahu ñu xëy rek andil la facture bi nga ne lii ak li ma lakkoon bële du benn ñu ñëw seet sa kër gi am fiit nangam ak nangam nga gas toj say karo dara kenn mënta tere nga fay facture boobu ndaw lu métti ñàkk ak ndox maa ngi nii métti nit ñaa ngi daw waaye dara du feeñ ca facture yi de su ko defee kon nag tabaarakallaahu ndox ma nag ñàkk ci ñoom tey ba mel ni actuellement li ñuy dund ñu ne leen ñun de gëléem gi la jël nañu benn ngorokat ñëw foo fekk ngorokat boo xam ne dafa matut di wut lu muy mottalikoo dafay jaay nguur benn muy ngorokat bu ñaaw di mottalikoo taar wala muy ngorokat boo xam ne poos ya diisut muy mottalikoo am naa dara di gàddu téléphone yu dul jeex yu bëri wane ne man ku lix laa fekk li muy wane newut ci moom benn waa ju bon yu ñu tuddee xudar gudduwut ci yoon ñëw di ngoro ca dëkk ba ñu ne ko suñ gëléem gi la jël nañu moom daal bu ayee kenn du sangu kenn du naan kenn du fóot mu ne leen man mii mën naa koo rey ci la def lam def rek ànd ci ak ñu xamut kilifa ñu tërlu gëléem ga dóor ko gëléem ga ŋaax doom ja moom daw dugg ca doj wa yaayam génnee woon gëléem ga ŋaaxaat door a dee muy ñetti yoon ñëw ci yonent yàlla saalihu ne ko sa gëléem gi nga xam ne yàllaa ñu wax ne naaqatallaahi wa suqyaaha rey nañ ko de mu ne ba ngeen koy rey ñaata yoon la ŋaax ñu ne ko ñetti yoon mu ne ñetti fan moo leen fi dese kenn mënu ci dara amul sëriñ bu ko mën a ñaan fan bu njëkk bi ku xool sa morom ne ko waaw yow sa xar-xaram bi ak a soon mu ne ak yow di ba jant bi so gannaaw ëllëg sa ku xool sa morom ne ko waaw yow sa xar-xaram bi dafa xonq di xanaa da ngay xeesal mu ne ak yow ni ma mel nga mel yaa may gis sa gisuma la rek ni nga ma gisee laa la gisee kon nag bu ma fi xulleeti juróomi ñetteelu fan ba nag ku gis sa morom ne ko sa xar-xaram baa ngi ñuul mu ne ak yow moom daal bay ngoon di jot ak rek jibril xaacu leen ñoom ñëpp ñu dee moom la alquran ne ba mu leen naaqatallaahi wa suqyaaha fa kazabuhu fa aqaruha fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha fala yaxaafu uqbaaha ñoom ñëpp waxal ko lu leen ko yóbboo mooy laaj lu leen amalul njariñ baxit lu leen amal njariñ muy faati bi ayatin in kunta mina saadiqina lu mu leen amal njariñ jëriñ maanaam montagne bu jur gëléem lu mu lay jariñ luy njariñ la tus waaye gis nga ko
bañ ko toppee fu ñu mujj ñoom ñëpp mujj nañ alku. kon nañuy laaj juróom yi ñu xamal njariñ suñu diine suñu borom suñu yonuntu suñu téere su ko defee ak suñu xibla waxtu yu jot na daal laajteel fan la xibla bi jublu ndax nga mën a xam nooy jullee julli gi jot na xamal farata yaag sunna yaag ngëneel ya ba lépp rafet nga door a julli. imaamu Ufi ku tàng la mu ne boo jullee woon ba pare nga sëlmal ñi laaj la lu cay farata lu cay sunna lu cay ngëneel mënoo koo farañ fànce même bu julli ga baaxee yàqu na. waaye borom xam-xam yu bari ànduñ ca ak moom ñu ne ak kay aji julli ji daal bu jëlee julleem ga jëlee ko ci meloo borom xam-xam royee ko ci gis na muy jullee mu jël ko copier ko jullee noona donte ba mu jullee ba pare mënta ràññale farata yeeg sunna yeeg ngëneel ya tamit julli ga moom baax na ndax yonentoo ne woon sallu kama ra'aytumuni usalli. wax jooja nag moo gën a xoyof waaye waxi imaamu Ufi ji buñ ko xattee woon tey fii si suñu Sénégal gii ak fudul Sénégal téeméeri jullit ñoo jël juróom-ñett fukk ya wala juróom-ñeent fukk ya waat naa ci yàlla xamuñ farataay julleeg sunna yaag ngëneel yaag yépp te nag boo leen laajee ñu ne ay intellectuel lañ boo leen tey laajoon ci wàllu football billaahi buñ ca waxee rek nga daanu dañ ca wax xam ko xam histoire baag football bi fi mu soqee ko réew mi moo ci gën a yëkkatiku réew numéro 4 moo man ci nangam mbooleem maanaam meilleur bi ki ko jël ren ci année bi yëpp ci àdduna bi diw la nangam mi bii la dugal di ci tegu ci moom am na nangam mi bii waa kii nag moom mooy meilleur défense ku la ko laaj te loola lépp doo dee ñi laaj la ko waaye wàllu woowa yëpp sa xam-xam màcc na ci ak lu xale tuuti boo ko laajee nag ci wàllu bëri nga ne ci la xam-xamam gën a màcc ki nga laajoon ci football kat ni mu ko xamee ni la xamee bëri balaa combat baa ñëw luy sa xalaat waaw làmb ji nekk ci suñ kanam nag noo ko gisee mu ne kii daal li ko ci mën a génnee na cokkaas rek xaar ko mais bu mu ko songu de bu ko songee rek perte kii ne ko non man li ma gis na ko teel a songu nangam ak nangam waa ji mën na bëri mais mënul dóor kii ne déedéet dóor la man mais mënul bëri ñi wax caa wax ba xotteeku tous waaye boo leen laajoon li leen jege farataay julli tous lañ ci xam kon lu muy jariñ demeet nga laaj ko ci mbiram oto bu la ca waxee bii a gën fuuf bii nangam ak nangami kilomètre lay daw par heure nangam ak nangam mën nga koo dawal door koo vidé huile sàngam a gën dana ca nekk wax a wax ba xotteeku nga door a dugg ak moom ci politique bi bu ca waxee rek nga daanu bu la tegalee analyse am rek nga xeebu nangam ak nangam mënta ñàkk a def nangam foog mu def nii lu ko mooy day perte ndax mënta ñàkk a seeyi warutoon a seeyi lu ciy sa yoon kay seey lañ koy fayuñ la ko nangam ak ka seeyut sa yoon newu ci lu ciy sa yoon demal nga toppatoo sa mbiri diine ji kon suñ réew mi loolu rekk ko yàq sëriñ Abdul Ahad Hakim la woon mu ne suñu réew mi ñaar a ko yàq kii waxta la muy wax ci xamul ca dara waaye kenn mënu ko noppiloo mu ne ak kii waxta la muy wax xam na ca dara mais lam xamoon jeex na mu continuer wax rek mu ne lu yàq ci réew mi ñaar yi ko yàq te ñaar ñii ñoo fees ci réew mi di wax te la ngay wax xamoo ca dara ab sénégalais moom jomb naa wax xaw ma boo fi nekkoon sax di laaj yoon nga koy laaj waa ji xamul yoon wi dafa lay gën a riiral rek non mën ngaa def nii boo demee ñaari ko ñeent rek après nga laaj da nga fekk ñu toog foofa comme yow dama lay laaj xamoo te nga ne ma xaw ma waaye dañ lay gën a riiral rek sénégalais ñaareel jomb naa wax xaw ma moom jomb nañ ko wax koo ca wax dina jéem a commentaire nangam ak nangam ba dugal la ci loo xam ne dootoo ci génn ti mukk ba ngay dee te fekk yonent bi noonu nisfa ilmi laa adri genn wàll xam-xam mooy xaw ma soo nangoo ne xaw ma rek am nga genn wàll xam-xam ñi dolli la xam rek nga boole ko sa xaw ma jooju daal li mu soppeeku xam wax ju xóot la te joo am solo la kon nag laaj lu la amalut njariñ bàyyi fi li la amal njariñ amul benn solo dafa am loo xam ne jullit bu nekk moom maanaam mooy sa maanaam priorité moom nga war a njëkk a jiital lu jara baxi xel la nga war a njëkk a jiital mooy wéetal ci sa borom kennal yàlla ci sa xol bi ba loola wér muy tasihu imaani yi ja nga jàngoon ca Laxdari lu jara xam lu bàyyi xel la gannaaw fi gën a suma maarifatu maa boobu nag mooy ñaareel ba mooy fexe ba xam luy xéwénal diineem jooju ca julli yaag laab gaag attee ca aju
doora nag di yéeg par escalier waaye ñun dañuy ñëw dem ca escalier ba njëkk ba gën a kawe foofay boo fa bàyyi ko daanu rek. kon loo gis baas la commencement bi rek di gën di yéeg di gën di yéeg di gën di yéeg ba yegg ca sommet ba waaye nag soo dee damaa bëgg a yéeg waaye du ma déparé ci premier escalier daanu ngay def. loolu moo ñu yàqal lu bari nekk fi di gëstuwaay tur non boo seetee tur wi boo ko àggadee nangam la lay jox non tur wi nangam la am xawiyun la moom lay tolloog boo ko xoolee maanaam mi ngi tolloog fukki yoon ak ñaar maanaam safasun ci basmala wala mi ngi tolloog nangam ak nangam saf tawiq te yooyu yëpp ngay gëstu yow sa farata julli rafetagul lu mu lay jariñ sa farata njàpp rafetagul lu mu lay jariñ demal nga commencé ca commencement ba di yéeg di yéeg di yéeg di yéeg par nànk ba hegg fa nga war a hegg waaye yëpp la nga war a xam muy lu jiitu bu jiituwut loo ca mën a teg tamit teglante bu jubut la teglante nag bu jubut ala kulli haal ba ca kaw ay njëkk a daanu yóbbuwaale yi ci suuf yëpp kon dañuy commencé ca commencement ba loolu la yàlla bëgg lépp lu ñu amalut njariñ nañ ca noppi bañ koo gëstu gis nga yàlla nag ni muy waxee moo lay daane xoolal bi mu waxee ne laa tasalu an asyaa in tubda lakum tasukum ba mu demee avant laaya ja di daanu mu ne li ngeen ni bu leen laaj ay mbir yoo xam ne su ngeen ko laajee buñ leen ko firee rek mu métti leen te nag bu ngeen laajee tombeek alquran di wàcc rek fokk maanaam ñu tontu leen waaye nag bam ne loolu yaa ayyuhal lazina amanu laa tasalu an asyaa in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha xiina yunazzilu alquran maanaam tubda lakum afallahu anha wallahu xafurun xalim lu mu ca teg qad saalaha qawmun min qablikum qad saalaha qawmun min qablikum la wax waaye waxut maanaam qad saala anha lillahi kon duñ benn saala anhu ak saaltuhu duñ benn boo ne maanaam qad saalaha qawmun min qablikum loolu mooy laaj xeet ya ñu jiitu woon te mooy laajuñu mbir ya mais meloo mbir ya lañ doon laaj waaye boo ne nag qad saala anha mooy su boobaa yow laajoo jëmmi mbir ya mais laajoo maanaam jëmmi mbir ya mais meloo ya ngay laaj kon duñ benn laaj asiyaaya ak laaj melow asiyaaya duñ benn yaram dafa xaw a naqaree dégg ngir ak sew tey boo ne woon laaj naa waa ji gëléem gi maanaam daal saaltuhu naaqatan laaj naa ko gëléem bokkut ak boo ne woon saaltuhu an naaqatin ndax boo ne saaltuhu naaqatan mooy jëmmi gëléem gi nga ko laaj waaye boo ne saaltuhu an naaqatin melow gëléem nga ko laaj tax yàlla moo tax langu arab moom rek ci la alquran mën a ñëw wàcc moo ko xattan langu wu sakkan la looloo waral nag ñoom xadd saalaha qawmun ji ñoom laajuñu melow mbir yi waaye dañoo laaj mbir ma ci boppam moo tax waxut xat saala anha boo ne woon xat saala anha lillahi dañoo laaj melow mbir ya loolu du leen wàññi dara waaye gaa yi jiitu woon nag xat saalaha qawmun min qablikum mooy dañoo laaj jëmmi mbir ma moo tax ñu mujj xal ko kon nag xad saalaha qawmun min qablikum damir jooja tamit la ñuy laaj dafay dellu ca nit ña jiitu woon xeetu yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca mbir yañ doon laaj waaye du wutoon maanaam delluwut ci xeetu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax xeetu yonentu ya jiitu woon yonentu bi ci nit yonentu yàlla Muusa yaak Iisa jëmmi mbir ma la ñuy laaj waaye laajuñ melaw mbir ma waaye xeetu yonentu bi nag moom dañuy laaj melaw mbir ma moo tax maanaam wa aqwaamul anbiya alladina sabaqu nabiya qad saalu min anbiyaihim an yaatu lahum bil ashyaa yi nafsihi
bil ashyaa'i nafsiha wa lam yasalu an sifatiha kon loolu moo leen alak mooy niti Muusaa yi déggoo ñu ne arina laaha jëhratan yàlla jëmam jë lañ bëgg a jàkkaarloo carrément loola kon problème lay indi moo tax kon damir ja dafa dellu ca asiya yañ doon laaj waaye delluwut ci melow mbir ya bu ca dellu woon rek dafay dellu ci xeetu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moo leen alak su ko defee kon nag moo tax yonentu bi xeetam wi laaj nañ ko miracle gu ne nanguwul leen cee topp ndax yëg na ne bu leen ci toppoon ñi alku nitam ñi ñëw nañ ne ko dañoo bëggoon sa borom defal ñu safaa doj woowu muy wurus yàlla mën na ko yonentu bi jaral na ko ko waaye taxut yàlla def ko ndax bu ko defoon ñi alku ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yooye bokk na ca yàlla nee ko dañoo bëgg sa borom wàccee malaaka ñu jàkkaarloog moom muy wax ne yàllaa la yónni dañoo bëgg nit ñu deeña seede ne yàllaa la yónni yàlla ne mën naa ko waaye walaw annana nazzalna ilayhimul malaikata wa kallamahumul mawta wa hasharna alayhim kulla shay'in qibala ma kaanu li yu'minu illa yasha allahu walakin aktharuhum yajhaluuna An'am nga koy seeti ca aaya 109 bañ ko laajee tamit ne ko dañoo bëggoon nga wax sa borom mënuñ laa gëm lu dul nga ballal ci suuf si maanaam ay mbell ay sewnde ñi mën a am ndox wala suñ montagne yi nga soppil ñu ko ay tooli tàndarma ak i raisin nga ballal ca diggan ca tool ya am ndox wala bi maanaa nga daane asamaan si wàccee ko wala malaaka yi jàkkaarloog ñun ne yàllaa la yónni ndaw ñu dof moom nga dégg ñu ne ko waqaalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al ardi yanbu'an aw takuna laka jannatun min naqilin wa inabin fa tufajjira anhara xilalaha tafjira aw tusqita samaa kama za'amta alayna kisafan aw ta'tiya billahi wal malaikati qabila aw yakuna laka baytun min zuxrufin aw tarqiya fi samaa'i wala nu'mina li ruqiyaka hatta tunzila alayna kitaban naqra'uhu bu ca yàlla teg qul subhana rabbi hal kuntu illa basaran rasula kon gis nga ko lii ñu doon laaj yonantu bi ci ay miracle wallahi bu leen ci yonantu bi fekkoon rek ñaxal ko te yàlla sagalee na xeetu yonantu bi bëggu leen xalaga ndoor comme ni mu xalagee woon yeneen xeet ya ko jiitu woon ba ñu laajee lu laajuwut bañ ko weddee alkande ga ñëw dal ci seen kaw loolu yàlla yéenewut ko xeetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax luñ ko laaj ci miracle rek yonantu bi du mooyu ndax yonantu bi ci boppam doy na jëmmi miracle koo xam ne jëmmam ja lépp lay la wax dëgg yàlla kooku doy na miracle kuy wut miracle ba dajeeg yonantu bi dëppal kuy wut miracle ba dajeeg alquran dëppal yéen li ngeen di laaj jox naa leen lu ko gën a foor jox naa leen yonantu bi jox naa leen alquran lu ngeen di laajati li ngeen bëgg duma leen ci fekk ndax su ma leen ci fekkee ngeen alku kon nag ci tënk waxtaan wi daal yéen jigéen ñi bàyyi leen dem ci sëriñ yi pettaaw bàyyi leen dem seeti gisaanekat yi seetal ma ci sama sëy bi ndax danaa ci am doom yu góoram déet waaye ki ngay seetloo bu ko gisee comme mënul koo fanq loo cay seet yow miñ ko gisal mënoo koo fanq loo cay seet bu ne la ay la éwén sa sëy bi leen kii sonn doom sax doo ko ci am problème dikkal la nga bëgg a seet demal seetal ma maag sama jëkkër ji ku ciy njëkk a dee ndax li ma fas ki sama xol bi moo may njëkk a dee ba su ma xuloog moom sax dama koy wax ne ko ma suul sama jëkkër wala ma suul sama borom kër laay wax waaye doo dégg mu ko ma sama borom kër suul ma foo ko teg mu petaaw xool yëngal daata mbaa mu xool ci ndox mi mbaa nangam ak nangam mbaa mu xoolloo benn xale ci butéel ak ñoo bëri pexe sëriñ yee bëri pexe mun a gis naa waaju war fas ma nga sol lu weex mu bëgg laa tur la ne ko mu wàcc julli
mu ne wàcce na julli na sëlmal na ne ko dama koy laaj ndax diw mii nangam ak nangam nu mbir mi demee mu ne nee na yëngal na bopp bi de nga jommi fekk du dara li ci ëpp ay kàcc rek nga gëm la loo cay laaj te demoo laaj yi sa farataay julli lu muy jariñ yu foo ko teg nga taxaw fale tamit laaj ne ko waaw seetal ma diw feebaram bii ndax dana ci jug waaja xool ne non ci lay dee yow balaa waajaa dee nga dee wala yow miñ ko wax balaa sa dee jot sax boo amul sens dee seet loo xam ne boo ko gisee doo ko mën a fanq seet loo xam ne kala ko gisal mënu koo fanq mën na faa bàyyee ko tegal lay pexe comme daal léegi li ma ci gis demal nga saraxe juróom-ñaari nag yu ñuul nga indil ma ko wala nga saraxe ñetti bëy yu xonq te kat sarax ba yëpp boo xamul sens mu ne indil ma ko mbaa mu calculé nga ne ko non sëriñ bi xool naa loolu mënuma koo indi mu ne laajte naa mais nangam la war a mën a jar kon dama indil ma xaalis ba la ca biir yàlla xam yooyu yëpp matu ko demal rek nga fonk sarax fonk ñaan lu ci ñu sell ñi fonk jaamu sa borom di ko wéetal fonk nekk ci li la sa borom nekkaloo billaahi ku nekk ci li la war li la wër yëpp maanaam teggi la ku fi baxi li la war yàlla balaag li la wër doo muccali kon nag seetal ma nangam ji yëpp matu ko seetal ma waajeeg tukki mi ndax dana yegg waajeeg dem mu xool nangam ne ko tukki mi du baax de wala xakkay dana baax nga dem la nga xamoon lépp def ko ca ndeketoo furut baax tukki mu teguwul ci yoon jërul seet tukki daal ma jara seet mooy lépp lu ñuy laaj soo wàccee ci aéroport ba xam nga ko mooy daal am nga passeport bu légal am nga visa bu normal am nga devise am nga maanaam réservation de hôtel la ca wa aju yëpp ki la war a jël si tamit am nga numéro téléphone am mi ngi ci buntu bi di la xaar nga wane yooyu nag loolu nag moom boo kaseetee ku mën nag listixaar jar na seet ndax loolu sax leer na ba pare waaye seet yoon woo xam ne dara dafa nekk lu lëndëm dara teguut ci yoon ngay door a seet naan danaa yeggam du ma yegg waaye matu ko ba mu lëndëmee rek la lëndëm bu leen kenn nax bàyyi leen xel ci seen bopp bu baax a baax bari na koy fanaanoo mu fanaan ci boppam bu xëyee ràbbi ay kàccam boo ñëwee mën a la léeg fekk dara amu ca waaye nag ñëpp yemuñu am na ñu sell ñu baax ñu ragal yàlla ñu jub ñoo xam ne duñ wax luñ xamut luñ la wax rek luñ gis la. benn waay ju baax maam Omar Sakho góor ak yàlla gu tedd gële dëkkoon Fass Caaxo dafa dem Serekunda benn waay di ko seetloo ne ko dama bëgg nga listixaaral ma listixaar bi mooy sama soxna si dama cee sonn fay na takk tabaarakallaahu dellu kër baayam may laaj nga seet fanaanul ma ndax danaa ci mën a dana mën a del si atam déet mu xool ko def listixaaram boo xam ne listixaaru sunniyu la bu yonent bi jàngale ba mu xëyee ne ko bu sa yaakaar tas amaan naa ci yaakaar ndax gis naa lu mel ni boîte or bu ñuy joxe te ñëw ñaareel góor a koy joxe jigéen a koy jël te loolu foo ko gis ñaareel d'accord ci ñoom ñaar la xam naa yaakaar dana dellusiwaat ndeysaanam sëñ Aliou Sakho moo ñu koy nettali di doomam mu ne nag sëriñ ba ne ko waajam ko doon def loolu si xaar ne ko sëriñ bi kay man boo ma waxoon loolu boobaa laa cay teel a génn ndax moom ba muy dem rek la yëkkati boîte or bi ma ko joxoon ne moom laa ko cenee woon delloo ma ko mu ne man kay lii laa gis xam nga ne kooku tamit ko mën a li si xaar la te ma gis ne loolu góor a koy gën di joxe bu ko defee jigéen di ko jël su ko defee ak dëppoo tamit ci lay door a mën a am mu ne ko waaw jox na ma ko bu yàgg booba la ma ko jox moo booba nag la ne man sama dund gi li ci des bàyyi naa listixaar comme daal léeg-léeg da nga gis loo xamut mbaa nga gis loo mënta firi jeexal naa ca ngir ragal yàlla mu doon góor goo xam ne yàlla may na ko moo tëddoon ba guddi mu gént ñi koy nàndal maanaam kawsar inna ataynaakal kawsar yonentu ba mu gént ba guddi ñi ko koy nàndal dund na ba génn àdduna gannaaw si gi maraatut
boo ko joxee ndox daal dana la rus rek nga foo ne ma ngay naan waaye naanatul dara ba nim génn àdduna te dundaat na gannaaw si gi at yu limu waaye bi mu gisee ne listixaar ay lëndëm ma nga ca man ngaa gis loo xam ne doo ko mën a firi man ngaa gis loo xam ne na nga ko yaakaaree di ko taawilee demeewut ko te maanaam listixaaram gu mujj gi ci la ko xamee ci la doxee génnatut ca listixaaratut gu foo ko waxee rek mu wax la maam Alaaji Maalik waxoon maa bëggoon nga fanaanoo ma mu ne Maodo xuur ko dana fanaan bay mën a fanaanoo kenn kon loolu lu jar a baxi xel la bu baax a baax yàlla nañu yàlla fayal suñ mag ñeeg suñ sell ga waaye rappel ay listixaar ay fanaanoo yu dul jeex boo bëggee ma fanaan jox ma ñaar téeméer dugalal ma ko numéro bi am na Orange Money waa ji dugalal la keneen dugalal la tabaarakallaahu nga fanaan ba bër set nelaw ba sa xol sedd ba mel ni sëriñ ba nga xam ne waaja da ko doon dugaloo xalwa moom daal teg matla bi indi ventilateur bi bagage yam laaj yépp mu def ko waaja di indi reer rek fekk maanaam ma nga nelaw ba sànni tànk ya waaja dëgg ca tànk ya noonu ci la door a yeewu mu ne ko jéggal ma dama doon mosaale rek pour mu mën a jekk guddi gi teel ngaa mosaale di xam nga ne loolu ëpp na kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi ci kartanal yàlla ma sof ak yow li nga xam ne sosoon naa ko ak yow waaye yaa ayyuha jooju nga xam ne ci lañ duggoon moom jeex na bii di ñëw nag damay dugg ak yow ci yaa ayyuha ji nga xam ne moo ca tegu di yaa ayyuha ju gàtt waaye ju am solo nekk ci suratul maayida nekk yaa ayyuha allazina amanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla ida htadaytum ila llahi marjiukum jamian fa yunabbiukum bima kuntum taamaluuna maayida aya 105 ca nga koy fekk topp ma suba ci waxtu wi ndax bokk aaya ju naqaree firi la Aboubacar Siddiq ma wax la ni mu ko firee waaye loolu suba ci waxtu wi lay doon insha allahu wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci